ah day tubarkalla xanaa kontaanati rek kontaanati lool mbokk bi ni nga def rafet na de kontaan nañ de mbokk bi daal lim def rafet na man daal dama ñëw sànq si bëccëg rek secrétaire boobu ma ne ma daal dafa am benn chauffeur bu fi woote ni dafa am ku ko yónnee 2 saako mango bu jógee Ziguinchor mango yu mag sax nañ jox numéro chauffeur ma jox ko moom mu ne ma daal benn waaye ma ko yóbbante Casamance moom daal def na si numéro téléphone rek 77 318 17 50 bind ko saako ni ko joxal ma ko suñu waaye man sama problème mooy man vraiment indi na ko ba si kër gi waaye man damaa bëgg a xam waa ji kan la dama dimbali rek waaw lu baax nag xam naa nag booy def lu baax it dëgg la waaye nag nga ne man la diir ma xàmmee la dana baax trop mën laa sant sax mën laa gërëm ah rafet na de vraiment 2 saako yàgg da nga ne xam naa njóobeen laay xaar rek pour jox leen seen wàll waaye 2 saako mango yu mag daal la ma yónnee fii depuis Ziguinchor waaye nag dëgg nagul wax turam nagul wax santam waaye bu ma sañoon day sëñ bi xaw ma soxna si ah nga ne man la diw rek ma xam ma mën la gërëm dana sedd sama xol lool waaye moom daal nii lañ may defal rek dañ may bett toujours dañ may bett ñi indi parfum ñi leen ñu indi ay jën ñi leen ñu indi mango moom daal lu ne matériel médical bi sa bërki dem nañu ma indil benn tensiomètre boo xamante ni ànd ak oxygène ak yëpp vraiment depuis suñu partenaire yi nekk Monaco moom daal vraiment xanaa dellu sant yàlla rek waaye suñu xol sedd na lool de lool en tout cas lu ñu doon sonn pour askan wi daal rëccuñu ko tey ndax lii may gis nii daal sedd na xol lool ndax teraanga moom ah neex na si xol lool xanaa rek di gën a góorgóorlu rek di ñaan yàlla gën ñu taxawu leen yokk xam-xam bi fexe ba lii ñuy tasaare ñu gën ko mën a tasaare ba ñëpp jot si li ma leen waxoon rek incha allah bu ñu sañoon day te moom lañ bëgg mooy suñu mëbët fu nit toll si kàttan yàlla bu gestoo am tawat gis lu ko faj waaw loolu daal lañuy ñaan yàlla def ko yokk ñu kàttan yokk ñu xam-xam ba ñu gën ko mën a tasaare gën ko mën a séddoog doomu aadama yi di ñaan yàlla ñu dara tawul doole dal ak jàmm sa réew mi en tout cas ñu ngi nuyu ñëpp ñoo xamante ne daal vraiment ñu ngi bàyyi xel si ñun tey rafet lu ñuy def di leen gërëm bu baax a baax di nuyu waa Ziguinchor yëpp jaaree ko si loxo waa jooju wala soxna soosu ma yónnee mango ji waaw ñu ngi sant yàlla daal bu baax di gërëm ñëpp di ñaan yàlla mu dolli xewal bu baax a baax dolli wér ak kàttan en tout cas réew mi day am nañ ci yaakaar lool ndax day dëgg day dañuy gis sedd na xol te gis nañu nag nit ñaa ngi góorgóorlu fi mu nekk nii ku ne daal xam nga ni li bi des mooy liggéey rek kon fi mu ne naan defe naa ne nañu takku rek yàlla dina yokk kàttan ak mën-mën am réew moom damay wax ni réew mu am ay ndaw réew moo xam ne dañu li ëpp si askan wi ndaw lañu bu ñu góorgóorloo tuuti day defe naa duñ soxlal kenn dara waaw ndax ay bras muy liggéey waaw te ngeen gisee tey jii réew Europe yi di soxla suñu ndaw ñi xam nañ la population foofu est vieillissante mag lañu kon dañu soxla main-d'œuvre boobu nag ñun am nañ ko te am ni ressources yi aussi xam nga réew moom damay wax tuuti jëni Sénégal ab jànk la boo xamante ni daal dafa toll si ñu joxe ko te dara manqué wul waaw moom daal fi mu ne nii xam nga ab jeeg moom bu dee am na pétrole am or am phosphate am gaz am fer lu si doole koy daal moom am jox ko borom ko daal yomb kon nag taw feex ak jàmm rek xam naa ñun dañuy toog rek di xaar waaye ñun day nit ñee ñu soxla waaye Sénégal moom soxlawu kenn kon yal na yàlla dolli wér dolli jàmm dolli daal si réew xam nga réew moo xam ne toog nga atul dëmm benn financement jiwut bi mu réew te ngay doxal ba léegi dara manqué wul buñ ko góor tuuti dem de yal na yàlla wéral aar te aar ñii fi nekk muy njiiti sàmm leen jërëjëf